N'oubliez pas de regarder la vidéo jusqu'à la fin. Alaykoum salam. Si koñ mi nga dekk no tuddu? Don't know. Yow lama sey soyon ak nima tudd ak fima rek. No dama la gis bok la rek. Pardon dama ko may xaar. Dama xol bi yow rek ya ci nek. Yow sa xol bi mu ci duggé do dé yow su tuttu way. Don't know. Yow man nañ nek. Wa. Xamu lay def ak sa kanam gi dama ni xoñu xëd. Yow xol nga maya. Xol na le kay. Eh sa morom di jaay sa duma ak ñoom. Si vous finissez de regarder la vidéo, abonne-toi. Prends le cube. Prends le cube. Prends le cube. Don't know.